nit buñ koy suul yàlla day wax ak moom ne abdi sama jaam innahum gis nga sa mbokk yi sa xarit yi zahabu dem nañ wa tarakoo ko ñu bàyyi la fi wa fi turaabi dafanuuka gas nañ ba mu xóot ñu dugal la ci walaw baqaw maaka ma nafa'uka buñ desoon ak yow it duñ la jëriñ di yàlla ne fa lam yabqa laka illa ana desewu la kenn ku dul man bur yàlla te wan ana al hayyu allazi la yamut waa bis boobu bu fekkul woon nga waaj ko nag والعياذ بالله سيدنا علي بن ابي طالب نينا ولو كنا اذا متنا تركنا لكان الموت راحه كل حي الله اكبر ولكن اذا متنا بعثنا ونسال بعد ذلك عن كل شيء من بو فيكون ني بو ني генي ادنا رك يفي جيخ كون كاي دين نفلاي لاي ني bu mag waye bu fekke ne nak borom bi da lay dekkil ëlëk ku nekk mu lijeenti say mbir wax deug yàlla yifi da fay xaw doy waar kon nak ñu waajaat ñun ñëpp waaw te xamne échappatoire amu ci am Cheikh El Hadj Malick nee na ala axir al anfasi daawim bi zikrihi zakiyul xija yowma alfiraqi yuhibu Cheikh El Hadj Malick mu ne ala damani daawim ngal la na ngeen di sax ci di fàttaliku axiral anfaasi sa mujj noy yi ngay noy ci kaw àddina ndax nag zakiyul xijaab borom xel bu ñëw kooku yëx yi bu dana tiit dana ragal yowmal firaq bis ba nga xamante ne moom la ruuxam di teqaliku ak jëmm kon nag ñuy ñaan borom subhanahu wa taala rek mu jéggal koy bàkkaaram teeroo ko yërmandem yéegal ko ci barzaxu Cheikhana Ahmed